salaamaaleykum. maaleykum salaam. lan la nga am. fii lépp am. loolu nga mën a ñebe waay. leblew ma de. soxna si defal ko garaawul man dinaa ko fay. grand merci waay ah comme grand mooy fay yow ah defaral ma ñebe 4000 mayonnaise 3000 ah mburu 8 kilos café 1500 dégg nga ah. soxna si merci waay ah sa ligue bi nee na trop maa ngi dem ok. sama yaay wax la balaa ngaa génn nga sangoo sa garab ba loo fi def heure bi yow xale bi nga ne kii lan moo ko def. soxna si kii de sama mag la xel bee neexul loo ma tax ma ne ko mu dugg si biir sangoo garabam. yow xale bi looy wax nii. ay man mii yàqu naa di yow man sama njaay bi yëpp jox naa ko kii. asalaamaaleykum. acca génneel ci biir. waaw met bàyyi ko Massa ñoo ànd saa ma koy fayal maa mooy loolu. yee sama waa ji bàyyi xaaral ma ñëw toog foofu. bàyyi lay jël bàyyi. non yow jëlal ba pare. jëlal man xiifuma quoi. non yow jëlal rek jëlal ba jëlal man maa sa xiif ma bilaay. ah waaw. Ahmed man tey xiifuma xoolal da nga may defal 30 omelettes 40 kilos mburu ak spaghetti 3500 loolu rek doy na. man moom defal ma fii pomme de terre 5000 rek ak 10 omelettes. waaw gis nga ñaar ñi dañoo dof de seen xel neexul de. ay technique ñii ay waxu dof rek la ñuy wax ni yaa ngi dégg. mais biñu nekkee xale ba léegi ñoom ñoo ànd mais seen xel neexul dara. dañoo dof de leen seen image yi rek. seen xel neexul de. mais ça est-ce que xam nga ni kii li muy jaay def si bëgg a jaay. day wax ni man kay maa ngi lekk mais affaire yi amul suy ba suy bi sax fekk moo. géej gi nag géej gi dafa ëpp. loolu lan mooy ko jaay lan mooy dafa si baay voilà suy bi ak kii ak bëjëg bi bàyyi. ana mu xaar ay kii dafa ñu yàpp waaye. ay non non. def bëgg wala nga def suur bi wala suur bi muy sax ba pare roofu jën yi. xool loolu la. maa ngi roofu jën maa ngi fàtte woon sax roofu bi. ay waay yëkkat naa ñu ñaar yëpp fay def.